maa ngi wax Sénégal ne man maa maye ndigal barke alquranul karim képp koo xam ne am nga sama audio boo xam ne may waxtaan ak Adji Sarr ñaan naa la ko ngir yàlla ak jëmm weeru koor gi teg ko. su loolu yépp paase nag yow mii nga xam ne yaay Tange toog sa télé jotewoo ak Baye Mbaye Niass dara nga toog di wax lu la neex man duma tontu ndax su dul dara sama daraja ëpp na sa daraja tey da nga yaakaar ne mun ngeen ma yàq ba nit du ma topp wax naa leen jaan doomu jaan rek lay doon. gis nga man su ma nekkoon di naan sàngara di ànd ak xale yi jigéen ñi pour ma wan la rek na la lii dëgg su la neexee laylatul xadri ñëwal nga xool mbooloo muy topp ci man soo xëyoon fii ba àddina di tukki bët bu set nga yàq sama dara wala nga wax dara du tax mbooloo daw mukk ndax loolu sama baay moo ko liggéey te xam ngeen réalité Sénégal gëm-gëmu sëriñ nga fee nekk te day sax ba faw munoo leen ko yàq. yow nag man duma la wax ju ñaaw duma yëkkati sama làmmiñ wax ci wax ju ñaaw ñaanuma ko yàlla ak ku mën ci doon waaye képp ku ma wax ju ñaaw ci loo xam ne teguwut ci dëgg loolu bàyyi naa ko ci loxo yàlla yàlla na ma yàlla àtteeg yow te su dëgg feeñee duma leen ko baal ba ilaa yow di yéen nag yéenay jugé sénégalais yi man waxuma ak moom de sénégalais yi laay wax ak sénégalais yi nañ seetaan ñu xool ñoom ci boppam ñu analyser liy dëgg ak lu dul dëgg maag moom kan moo ci nekk dëgg ndax heure boo taxee ne nga yow liggéeyaloo kenn dëgg ngay liggéeyal xamoo benn sénégalais boo xam ne wala benn ci gouvernement bi musoo def ak moom dara loolu yow yaa ko wax xamoo leen musoo cee ut kon nag maa ngi bàyyi sénégalais yi ñu seetaan déglu seet ndax man ak moom kan moo ci nekk ci dëgg. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala